Pape Gueye moo ñu woon ginnaaw noonu dox sa kaw moo leen jàkkaarloo. si diggante dox sa kaw ak Pape Gueye. gars yi nee naa abonné moom ngeen ma mën a fayee abonné gratuit cote la. dox sa kaw mooy njooli Pape Gueye mooy borom ngeem lu ñuul li dox sa kaw mooy borom ngeem lu vert li. ñaar xëy yaa ngi lëw si digg bi. dox sa kaw ak Pape Gueye. Pape Gueye ngi dox si kaw dox sa kaw. ah dox sa kaw affaire baa ngi mujjee dox sa kaw coxaat na. dox sa kaw ak Pape Gueye. dox sa kaw mu doon le combat latéral la bëgg bëre ak moom. Pape Gueye daan na dox sa kaw. Pape Gueye daan na dox sa kaw. mu ne ko dox sa kaw nag mais affaire bi daa mujjee changé wu. léegi Pape Gueye moo mujjee dox sa kaw. Pape Gueye daan na dox sa kaw. dox sa kaw ak Pape Gueye daan na dox sa kaw. loolu ko cee làmb ji. maa ngi nuyu Fallou Kounta. Ousbari dinaa fekkaat yow xanaa Fallou Kounta yow waa kii nga yow. waa kii mu dóor sax. waa kii wu waaw. xaañ de Pape Gueye. Sénégal bu ñu sant Yàlla. jëy lamb am na lépp. jar si yàlla yeeg lépp si biir. man li nga mën a tey lan la. waaw lépp sama grand la rek. gis nañu dox sa kaw kii bi daa mujjee changé yaa mujjee dox sa kaw. non du maag ñi wallaahi du maag ñi damay lancer waat kii message autorité nekk Morolan ñun lamb yi ne bu ñu koy jël dañuy wét si lamb yi billaay wallaahi. waaw Morolan mais dañuy am problème pour am oto pour ñëw fii nii billaay wallaahi xoolal mbooloo mi nii xoolal ñu. gis nga lii yëpp mën naa leen si tax a jóg wallaahi. mais sant naa ko bëri conseil la wala yaa yàq bëri sa bëri boobu. non damaa mun bëri damaa nekk ndaw boo xam ne damaa mun bëri. gis nañu ne ka fat yëpp na pour nga bëri ak moom latéral mais may la loolu. moom juróom bi daal mujjee saa yow dëpp sa kaw yow yaa dox si kaw moom mujjee wul dox sa kaw. non du maag ñii man lamba si kanam lamba dafa ma war a xam wallaahi waa Morolan nag dañu war a jàppale. waaw billaay wallaahi booy dañoo sonn booy yi nii. ñoom booy yi ndaw yi. non ñoom Laurent Ndiago ñoom Boussito. waaw non Laurent maa ko mun. ak li mu jógee nii. wallaahi booy yooyu maa leen mun. wala ma géwéloon maag ñoom. billaay wallaahi booy wala ma géwéloon maag ñoom fii nii ma def rek lépp. non man nag aw ma tiitu kaay quoi man lu gënoon lii sax laa bëggoon dama yaakaaroon ne mekk xalaatu woon ne day gaawee ni mais dama yaakaaroon dina ñëw andi xeex maa moom ñu xeex ñu bëre quoi waaw. est-ce que nekkul ne day am bopp doole ñaari yoon. non man xale laa mun na ne mais man xale laa entraînement laa gëm damay entraîné rek fu ma nekk damay entraîné. mais laaw ji xaaral woon nga bëgg a dem. ah. fan nga bëgg a dem léegi. waaw fu ma stade bi yóbbu rek mais sama bët moom maa ngi koy teg si ñoom Laurent ñoom Boy Plateau ñoom Alliance Baldé ñoom kii booy Grand Yoff. bari ñama moom du maa ñoom. waaw booy maa lay mën fuuf. waaw sant naa sama yaay bu baax ak sama mag yi dañoo sonn si man billaay wallaay ak maire bi waaw maire yi. ak sama booy may jox suufu mbaam bi. booy yaay yi.
maa ngi nuyu Thiatou Emen borom Morolan yow tamit maa ngi nuyu Thiatou Emen maa ngi nuyu borom Morolan xoolal bu bi sama déere tey lamb lépp fa am